serigne mamadé moy nongo li nga xamanteni nongoy serigne fall bi nga xamanteni mo tok fi ci dara ci di fi def ay yëngu ci walu ñaan di fi def ay walu ñaan ci bëgg yu bari té tamit ci liggéey yu bari ñu ci liggéey tamit di ci and suñu mbokk transpirateur yi ñu xamanteni ñoom ay suivre ci TikTok ak ñoom sen yëpp tamit ñoom xamnañu kuy mara inshallah teju da fay am ndax nit ki dana dem ba mujj gi mbiram dana teju ndax chat dana ko waral dana dem ba teju ndax sobe dana ko waral dana dem ba teju ndax mbiram yu bari mënatu dox légui nak lu ci bari chat nak mo koy wara ci nit ak beut légui motax lu bari nit ki dana dem ba mu dox la te dox la tu chat dana ko waral ci mel non dal wa nga xamanteni ñom ñoy nek ci am jafé yu mel non dañ leen faral di leen defal fi ay traitement sangat leen muy set sangat lu nga set defal le traitement bi ba sa yaram normal nga mëna nekkat ci activité normal nga mëna gis sa bop ci lu ngeen def rek la mu ci gis sa bop lool dañ ko fi traitement dañ ko fi def dal inshallah wa rab mom lu ci wër la ndax nek na lo xamanteni lu am la des fois day doon ñi xamanteni beut nak mo ci upp nak parce que des fois beut dina japp ni ba nga yaqane rab la te du rab waye rab nak dafa am nak waye wa ñi xamanteni dañu amé rab wala ñu amé rabu ciosan wala ñu xamanteni ni dañu am ay chat ak yu mel non mom buñu ñëw ñoo bokk même sangat yiñu leen di sangaté ñoo bokk même traitement yiñu leen di traité aussi wa jigen ju taxaw mom dañu lañ koy defal traitement mom tamit aussi parce que mënu ñu ko fajj ci ben fan dañ lay jox traitement yi amna lavage de ventre bo xamanteni 24 heures la bo xamanteni buñ la ko joxe garab yi boko jëlé ci sasere du mat 1 minute dina commencer déclencher nga gis biir bi ni def day dindi lepp lo xamanteni moy jangoro ci biir moy tay téré jappandi doob ñu koy dindi lepp comme 7 8 ci dal wa moy fibrom bi dajé fa fibrom bi aussi en même temps wa parce que bu ci écart ci hémorroïde mom hémorroïde ñaar la da fay am yo xamanteni externe ak interne la bu ci bobu tam ñoo bokk man traitement aussi té amna ay pommade ñu lay jox mo ngi di amna yi ñay naan yoy tamit ngay utiliser pour biir bi mu mëna faj bi ci biir yoy tamit duñ koy def traitement bi tamit la koy defal traitement bam normal té sans problème tant effet secondaire aussi tamit garab yi tamit efficace na machallah wa bobu mo amul traité tardement nombre jours yi ñuy jël nak ñi des fois mu def 15 jours ñi des fois nga paré ci ñom 1 mois des fois ñi xam té dañu dem 2 mois parce que hémorroïde da fay indi lu bari ci yaram goor surtout goor da fay def lu bari ci yaram da fay am lu bari lu muy wañi ci mom té tamit ci budé jigen la tam da fa am lu bari lu koy xagn aussi tamit ci walu matal da nga inshallah des fois da fay doon parce que ñu lu bari da ma gis ñu na rap la mais des fois na rap du ko wara du doon rap mais da fay doon dér bu bon ci yaram deret bo beure deret bu ñuul ci sa yaram te doko dindi tamit da koy war te sinodite aussi tamit ci la bok mom tamit day tar bob bi di metti ñu ko amé nak ñom dañ la koy dindi bu ñu ñëw même pas 15 minutes nga paré wa dañ la koy dindi bam set ñu bëttal lako dindi lako bam set wa nga mëna fiix te fa nak deret bu bon goko moy yek ci bop bi moy war bob bi di metti wa moy yaf légui mu lo def naan yaf légui na yaf bobu no bu jappé way wara bob bi metti sa suné day wara bob bi metti sa suné waaw yaf la ko def deret gu bon tamit da koy def ci yaram wa motax lolu mom dañ koy dindi même pas 15 minutes nga paré inshallah wa bo ñëw dañ koy dindi bam set wicc wa dañ la koy dindi lolu amna lolu lu ci wër la ndax budé tukki la dafa am ño xamanté dañu momu tukki ba légui da ngay xol ñu xol sa vidéo xol sa mbir ba xam nan la mëna téggo nga xam exactement yow ba xam mo nga tik wala momo tik wala bo démé choono lay doon wala bo démé dina am tawfiq parce que am ño xamanté momu ñu tukki dañuy dem rek way dañuy sonu rek lolu moy mbir la légi na li nga xamanteni mo fay nek dañ ñëwé tamit dañ lay défara sangati topoto la bam normal ñu ñaanal la ci ndimbalu yalla ak suñu borom nga xamanteni moy xéewale lepp da nga mëna am tawfiq daal ba nga mëna dem ci jamm ak salam wa li nga xamanteni ñu nek bitim rew ñom buñuy liggé ak ñom souvent buñuy défé commande bi fi da ngay def woté nga jël commande ñu mëna la ko défar nga wax GP bi ban jour lay dem ko boba dañ lay mëna bindal yëpp ñu la wara défaral ñu def ko yobante la ko bo ñuy woté tam ñu expliquer ni ngay def té tam boko utiliser tamen ci limbal yalla suñu borom da nga mëna am tawfiq tam ci lu gaaw wa lepp dépend ci suñu borom rek mom moy ki joxe lepp moy ki nangu lepp motax lu bari fofu wa parce que bu dé bayra mom lu mëna né la waye da fay am yoon am ki da fay bëgg bayra place et fek mu samp place wala mu jaaré yoon des fois ñi dana sant ci place bo xamanteni tamit amul defu fa lu mu wara def motax ñu wara jaayé wala ñu wara défé ci place bu du démé non
nit ki dana soxla bayra ci yaram dafa dafa am ño xamanteni nit koy gis da amna ñi dañ lay sopp ñele mom bañ la sopp rek waye nak amna yo xamanteni inshallah rabbi boko jëfëndiko sa yaram mom ci loy dugg rek day yomb te da nga mëna nek ci jamm aussi tamit wa lool mom bayra yi mom du am la te dañ ci mëna liggéey liggéey bu mucci ay machallah wa dam mbeuri surtout ñom lay gëna liggéey mbeuri mom ñom lay gëna am lo xamanteni may damay nek ak ñom parce que defal may dem ci sama mbokk sérëre rek yoy wa des fois mo duggu ndé ñom té xaj bi ñom ci sen xam xam lay juggé motax dama liggéey ak ñom ci lu bari ba am bari ci lu bari mais joueur yi pas tellement parce que c'est une bir mom bu féké dafa teju mom nek ko xam té dafa bëgg ubbéku mu neñ la défar sangati nga ubbéku wayé nak pour walum liggéey yu melni ci walum football mom bo bëre wu nit tank wa navetar mo bëre wu ci tank tamit wayé nak li ci jëm ci walum bari dal yoy dal lañ ci gëna yëngu dal bu baax wa lo lañ ci gëna yëngu bu baax mo dañuy def listikhar bi listikhar mom bo jëlé fekk tombé list bi woyof dinañ la jël nga def listikhar bi ñu leen la faal listikhar bi inshallah rabbi ñu wax la liñ ci yalla suñu borom nital te won ñuko waaw légui set bi tamit dañ koy def en ligne aussi tamit bo woté tamit nga bëgg set tamit dañ lay sétal en ligne nga woté ñu sétal la wax la li nga xamanteni loolu la suñu borom won ci seen bir inshallah rabbi rek ñu wax la lepp niñ démé ci téléphone inshallah rabbi naw bu woté ñu jël waaw bu woté rek ñu jël ñepp lañuy jël amuñu changer de ko am ke ku ñaké yépp daal na ci bokk yépp waaw parce que yalla dafa woutélé mbirum yi daal waaw dafa woutélé mbirum yi daal motax buñu woté rek inshallah rabbi rek di nga ñu mëna jot boma jot di nga jot sama soxna jaar bu so bobu di nga ko mëna jot mom aussi tamit dina la mëna tek ci yoon ba nga mëna ma jot inshallah rabbi waaw kortu lu doy doy war la kort lu doy doy war la mo nek nonu waye dafa nek lo xamanteni lu yeme yeme la tamit am ño xamanteni bu dalé rek daf len di xawa sonal lol sax ndax mom pour mom moy du yomb waaw mom buñ ko sandé mom mom moy mom nek lu yomb waye day dalé direct waaw mais nak lolou mo ci nek bu ñëwé tam am ñu sand kort wala ñu am xamanteni da fay nek jafé jafé jojo yi am bu ñëwé inshallah rabb dañ la koy dind nga tegg ci sa bëtt lolou kay dañ la koy dindi fi nga tok ñu dindi lako nga gis do sa jëm bop nu ni mbir mi tego inshallah waaw lolou bari na lima ci encaissé tamit yenn ki des fois da ngay deglu kaw nit ki sax da ngay yému sax xam nit capable na luy mel non waye yermandé suñu borom rek na wacc ci suñu kaw waye nak lu mel non bu ko dalé nit ki rek bo ñu inshallah amna fi sangati nga wara def amna pomade bo xamanteni aussi tamit dañ koy def à base de karité def ci ñu ci wara liggéey yépp bokoy diwo aussi tamit mom tamit day toj liggéey bu mu fekk sa yaram lepp luñ la mënta jabaré ray day toj lepp waaw doon ci dur 3 jours bokoy commencé utiliser comme niñ la koy tétalé rek lepp lay dindi ci yaram bam sét inshallah rabbi waaw lool bo lu wéré wéré matar yaangi top ka nak do matar yaangi top ka wa jaaro yi mom dafa am jaaro yi mënuma expliquer njariñ bi lepp parce que bokk na ci limay gëna liggéey bokk na domaine bo xamanteni dama ko xam lool te maîtriser ko ci tamit te mo wëri ci xam xam bi tamit ba ñëwaat tok ci ba légui may wër di ci doli waaw légui nak dafa nek jaar yo xamanteni lu yema yema la amna ci protection amna ouverture amna bayra popularité ku ci bëgg ku nek rek jaar yo ñu fi waaw kay jaar yo dafa am ay pierre légui à base de pierre yoy lañ lay jël diko liggéey dafa am amatis am ki œil du tigre amna amazonite yoy yep amna fi yo xamanteni tam à base de pierre la bo ñëwé dañ la koy xol ban mo collaborer ak sa couleur ak ban moy sa couleur bo xamanteni day mëna bax ci yow ñu liggéey la lay liggéey ñu jox la wa non lañ koy def ci jaaro yi wa jaaro yi mom machallah benen affaire la mom lool mom mazar côté bob mom machallah wa machallah ci côté ah bu déké ci nomboy mom nomboy yi fi joxe mom bari na waaw nombo yi mom ñu ngi fi bu de nombo karange yi amna fi mom yoy leneen la lu sangaw bi yaakar na ni mom bobu dañ koy liggéel ñu bari surtout ñi nga xamanteni dañu nek homme de tenue wala ñi nga xamanteni dañu nek ci ay yoon bëgg muslay deug yoy dañ leen koy défaral ñom waaw sans problème mom dañ la koy défaral ju jox la nombo yo xamanteni boko takk yow ci jëm bopam da nga gis ci jëm bop da nga xamni amna lo takk waye bala nga koy jëfëndiko dañ lay jox lepp ba légui tamit sangat yo xamanteni mo lay défar sa yaram ba nopi ba mu sét ñu jog la jox galaaji parce que yaram mën na lëndëm itam nga tag galaaji gëna lëndëmal sa bop
lolou tamit problème la wala mëno jël rek ben affaire rek tek ci kawam benen affaire benen problème ci problème lay doon waye da ngay dindi ben problème bam set ba nopi tek ci ben solution moy mëna nek mbir ma mëna am avancement wa pendant dou koy waral nak ñep beut la parce que suñu jamono dafa xawa yéme non du jamono yéme sax nit ñe doy war té lolu itamé ci nit ñi la yalla mo ñu saxé non wuté lañu lool sax wuté le bind mi wuté le jam ñi kenn ku nek mu def ci yow différent bon ni kenn ku ne buñu gissé di jé matar dañ xamné matar nga ni buñu gissé mara dañ xamné mara nga ni différencier bobu li yalla def ci ñun ko non lañu wuté tamé ci diko non lañu wuté lé tamé ci doxali waye lepp dañ koy déllu waat ci limbalu suñu borom motax lu mel nonu bo nekké ci mbolo day mu ké ci mbolo da ngay moytu di lek tamit di wax lool yépp du jaram moytu la ci mbolo del moytu tamit di lek ci mbolo tamit dafa nek lo xamanteni mag ñi daan nañ ko bac ba nañ ko nango diko def waye nak ku ci joro xal ku ne bo ñëwé rek inshallah ko rabbi dañ lay jox fasil ñu jox la li nga xamanteni mom lañ la wara jox ñu topato lako inshallah rabbi yalla mëna dimbali mu bay inshallah wa gaay xam nañ ko fofu duma ci xoos wa gaay xam nañ ko wa ñom ñi xamanteni ñoy ci xam nañ ju bare bare xam nañ wa lolou jaru ñu ci wax waye nak xamna ni mo xam nañ ko waye bu ñëwé ba yexi fofu boba bo bu fekke ni am nga fi dem ñëmé nga rek bo diké nga xam wa ñi nga xamanteni da fay ñu bëgg jëkër té mënu ñu am jëkër la dama ci am ay client yu bari yu fi ñëw yu mel nonu waye nak dañ leen di défar ay sanga défar rap da koy def ci ñom des fois nak choro rap da koy def ci ñom des fois nak chat da koy def ci ñom des fois nak seen bëgg bop lay doon ñi xaar di tan wa boba nak c'est problème bop la wa yu mel nonu boko amé nak bo ñëwé inshallah rabbi rek dinañ la défaral liñ la wara défaral buñ la ko joxé inshallah rabbi rek ci lu gaaw yalla mëna dimbali nga am diker inshallah rabbi même chose on ko xamanteni da ngay out liggéey té mëno am liggéey té fo déposer ñu gantal la yow bo ñëwé ci lu gaaw bo demanté da nga xam ba xam dañ la jël wala duñ la jël boba man bo ñëwé rendre mo compte wa lool mom dañ la lako défar jox lako té buñ lako joxé bo démé déposer ké tam yalla dañ la dimbali tamit nga am même chose bo ñëwé rek mu ñu défaral lako té lu gaaw la tamit bako lu ci lu wéro wér defal nañ ko fi ay nit nit tamit té itami nek non domaine bo xamanté dama ci yëngu lu bare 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 wa inshallah rabbu lay yalla dimbalé bañu joxo ci bañu jëflanté ci yow ci jëm bop da nga tok ba nga xamni yow tamit sey bir mu ngi dox wa lolu lu ci am la té itamit nit ki tamit da ngay bëgg changement ci sa dundu té fo tollu fune nak bëgg nga lu bëss ba nga kom ba nga dugalanté nit ñi ba nga am xaaliss ba nga am fu yéne ñoo ci bokku yam rek wa da ko defé inshallah rabbi da ngay am tawfiq té la ngay bëgg tamit dang koy am ha dang koy am ala kulli hal wa lolu suñu soobna suñu borom rek dang koy jot ci domaine bu nek da nga gis xaaliss da nga gis mbir yu bari di dox wa té ñu koy liggéey ci domaine yu bari té amul benn effet secondaire aussi tamit ay ki na néde dédé dañ koy tek lepp ci jëm yu leer ci limbalu suñu borom rek nga gis résultat yu gaaw sax inshallah rabbi numéro yi bo jëlé numéro yi da nga mëna jot inshallah rabbi té numéro yi bobu mu ngi nek 77 070 1170 1170 wa benen numéro bi mu ngi nek 77 167 97 92 waaw yoy boma ci jotori tamit da ngay jot soxna ci numéro bi 77 743 08 57 waaw bobay numéro soxna ci boma jot fo mën nga woté fofu mom moy recevoir yi té yenn garab yi mom moko fi topato waaw lepp ci loxom la nek daal waaw lepp ci loxom nek.